jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi ñu topp su suñu chaîne bi di Buzz Total TV woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax mbirum Cheikh Bara Ndiaye di gën di doy waar moom nag parce que arrêté ba léegi mën nañ ne ñii di enquêteurs yi las koy laaj moom ci kii di Cheikh Bara Ndiaye nangu sa àddu woon benn yoon ba taxoon mun a day def li nga xam ne moo di ab xiifal loolee sa la defoon kirif bu métti moom kii di Cheikh Bara Ndiaye tey jii nag si vendredi bi si la waroon jàkkaarloo ki nga xamante ne si moo di ci cabinet bi moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey àdduwul benn yoon sa la nga xam ne moom las koy laaj las ko mujjee def nag moom kii di Cheikh Bara Ndiaye mandat dépôt lan mujj door ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur nekkoon fële sa wàll fajari ñu ràññee ko loon mu doon ab sëriñu def gis tamit ñaankat moom kii di Serigne Bara moom nag ay tuuma yoo xam ne ñàkk kay tegal di ko toppee moom Cheikh Bara Ndiaye mbir yoo xam ne ñàkk kay tegal ak yeneen i plainte yoo xamante ne si ne gàddu na si kawam moom kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis kon nag mën nañ ne des ka mandat dépôt moom kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax